mu am taxaqquq ak moom yi nga xam ne ci la taxaqquq bi mooy mboolem awraad yi yii nii ci la daa dox waaye mujj nag farata yi la jiital maanaam julli farata yitte ji ñu koy jox dégg nga maanaam waajtaay yi ñu koy waajal ak mboolem lu jiitu julli gi nan koy dox nan koy waajal daanaka dañoo am doy nañ moom la nga dégg moo koy dañuy jàpp ne sax xanaa ndax yeneen xarit na ci suñ mambaale gàtt gi naan mooy kon noo ngi sant yàlla bu baax ci seen liggéey bi ñaan suñu borom defal leen si tawfeex mboolem kuréel yooyu ñu gis yëpp ñu mën ko taxaw muy ay jàkk muy ay jàkk fekk si nag jàkk yi nga xam ne moom moo fi nekk incha allah sëriñ bi incha allah kon nag moom lu ko àdduna sépp xamee alhamdulilah seen njëriñ lay doon ñu ko xamul nag noonu ñu xam ko rek te jàpp ko wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh